Guy Marius Sagna nee na bu Sonko ñëwee dañ koy lekk duñ ko lekk dañ koy fiiriir dañ koy dogotee. le président monsieur le ministre fii dafa am ay seko yu jigéen seko yooyu nag dañoo bëgg ñu jóge fii si assemblée bi parce que dafa jot. bu fekkee nag jàpp nga ne assemblée nationale ñu ngi koy waaj a tas nga ne naa jéem a xool ñi nga xamante ni jàpp naa ne am nañ ay nit pour ñu indiwaat ma ñooñu ñoo war a am fayda. salaam gars yi maa leen di ziare bu baax a baax nañ leen dem seetaani li nga xam ne moo xewoon assemblée nationale après ñëwaat léegi. Guy Marius Sagna nee na bu Sonko ñëwee dañ koy lekk duñ ko lekk dañ koy fiiriir dañ koy dogotee. dafa am nag moment boo xam ni calm down la ñu war a def ñun député yii bàyyi róobe gi di langaanu man day Macky Sall laa te ba may dee Macky Sall laay doon te dama faire pour nekk Macky Sall mais nag damay ñaanal Bassirou Diomaye Faye parce que mooy président tous les Sénégalais mu neex ñu mu naqari ñu moom la fi yàlla teg waaw moom la fi yàlla teg daf may neex man mu naqari ma moom laa fi gis mooy sama président suñ ma laajee kuy sa président man Macky Sall laay wax ak Joe Biden mais mooy président sénégalais yi nit da ngay dëggu ca la nga ne waaye amul kenn ku ma yéene fii ñu tas ensemble bi tey ndax yéen ñëpp kenn ku ci ne responsable nga kenn ku ci ne am na looy lijjanti looy servir ca fa nga dëkk gis nga iñaan gi ak soxor bi nañu ko arrêté te waxante dëgg te wax ñii di ñu seetaan muy sénégalais yi li ñu war a fii réew mi war a jëm moo gën ŋàññ bi xanaa booy soxor di xuloo di xeex ba yàlla jox la pouvoir nga mën a taxaw fii nag wax askan wi lu ñu mën a dégg mais di xuloo di kaas di ñu saaga di dem ci social media bi du ñu saaga. Guy Marius Sagna nee na bu Sonko ñëwee dañ koy lekk duñ ko lekk dañ koy fiiriir dañ koy dogotee. dafay ñaaw rek sénégalais yu pare wuñu pour dégg loolu tey dañu bëggoon dégg projet loi bi ñu dugal fan lay mujj loolu la sénégalais yu bëgg a dégg mais nag il faut ñu xool nu ñuy defanteeg réew mi ngañam gi nag du manqué. lii nuy wax nii kenn ku ci ne dafa am koo faral te kenn ku nekk ki nga faral moom ngay wàcc baagam mais xasta yi gis nga Amadou Mame Diop mii yàllaa ko fi teg mu neex leen mu naqariñu saa yu ko fi yàlla pare lay pare wax ngeen ko lu ne mun a teg jëf ngeen ko lu ne mun a teg tey jii mani bàjjan aram jéen laa wax ba tey jii nii Amadou Mame Diop ci la ayam nekkee nii mu changé lii lépp boole koog yar ak teggin may leen ko jàmm. monsieur le président monsieur le ministre fii dafa am ay seko yu jigéen seko yooyu nag dañoo bëgg ñu jóge fii si assemblée bi parce que dafa jot monsieur le ministre monsieur le président assemblée nationale. Je pense que ça ne doit pas être une tribune et je vais être beaucoup plus explicite que le président te ci loolu ci wolof laa koy wax fii. ay carte ak ay nit moo fi indi doomu aadama ñu wooteel nit moo fi indi doomu aadama bu fekkee nag jàpp nga ne assemblée nationale ñu ngi koy waaj a tas amatoo nit amoo ku la indi amoo parti amoo liste nga ne naa jéem a xool ñi nga xamante ni jàpp naa ne am nañ ay nit pour ñu indiwaat ma ñooñu ñoo war a am fayda pour xam ne ñoom waruñoo nekk foo xamante ni fa la ñuy làqoo kenn je vous remercie. Voilà ce que vous êtes en train de dire. Mais vous êtes également en train de dire au peuple sénégalais que assemblée bi dañ ko war a tas parce que c'est une assemblée antidémocratique parce que c'est une assemblée boo xam ne dafa xiif Ousmane Sonko kaay ñu lekk la dañoo yàqamti nga ñëw mais la situation des travailleurs du FERA ne vous intéresse pas la situation des enfants yiy lekk Nido yiy lekk Cerelac et dont on dit que c'est hyper sucré ne vous intéresse pas. Mais la situation également des jeunes du programme Xëyu Ndaw ñi ne vous intéresse pas parce que dama déposer commission d'enquête parlementaire ngeen lànk bañ ba tëdd ci suuf ne du ngeen ko xool président bi ndeysaan mu toog rek ndeysaan xamul lu muy wax ngeen fo ne dëgg la ñu naan ce n'est pas à l'ordre du jour quand est-ce que ça sera à l'ordre du jour et où est-ce que ça sera à l'ordre du jour ba pare monsieur le président ngay wër naan waaw c'est-à-dire Guy Marius Sagna dafa war a waxtaan ak yeneen député ñu soutenir ko ban soutenir
Le règlement intérieur me donne le droit de déposer des propositions de commission d'enquête parlementaire. Il y a parmi vous qui sont honnêtes, qui sont respectables et respectés, et qui se taisent sur ces injustices qui se déroulent depuis 2 ans. Vous le savez. Vous le savez, un droit, il doit être respecté. Vous ne le faites pas contre moi, mais vous le faites contre les jeunes du programme Xëyu Ndaw ñi. Vous ne le faites pas contre moi, mais vous le faites contre les paysans. Parce que j'ai déposé une proposition de commission d'enquête parlementaire pour ñu xool engrais bi, ji yi ak matériel agricole yi fan lay dugg. Vous ne le faites pas contre moi, mais vous le faites contre les populations des villages qui longent la Falémé. Ku nekk ne pat waaye ay bu nekkoon mbiru poste ay bu nekkoon mbiru poste ay bu nekkoon mbiru pal yéen ñëpp di ngeen màbb di xëccoo waaye comme il s'agit des travailleurs du fer ngeen ne pat, comme il s'agit des travailleurs de l'hôtel King Fahd Palace ngeen ne pat, comme il s'agit des paysans ngeen ne pat. Honte à cette assemblée, dissolution de l'Assemblée nationale. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm sama gars yi bu leen fàtte di abonné di like vidéo yi di partager yéen a ma gën a xam comme ni ma leen koy waxee rek chaque jour fekkee da ngay soog a dal suñuy vidéo abonné nga partage fekkee yàgg nga ci chaîne bi amee rek nga partager sama gars yi tey Coura Macky lañ leen indiloon ak Abdou Mbow Cheikh Abdou Bara Dolly Guy Marius Sagna ci assemblée nationale dégg ngeen bu baax a baax li ñoom ñëpp dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne ñoom loolu lañ wax quoi. mais dafa mel ni Coura Macky mooy député APR yi rek dafa mel ni ñoom dañoo jënd glace quoi ndax kanam yi ma gis tey wute na ak kanam yi ma daan gis ci jamono yi Macky Sall wute na trop. damay déglu Abdou Mbow mais Abdou Mbow gis naa bu baax a baax changement ci moom. Abdou Mbow bi ñu xamoon ak Abdou Mbow tey bi yàlla xam na ne wuti na man nag damay xalaat ne gis ngeen bis bu ñu tasee assemblée nationale ñu bëri foofu la ñuy gëj a nekkee député bu àdduna tukki ndax jamonoy Macky Sall weesu na quoi jamonoy caaxaan weesu na jamonoy foo weesu na. àdduna dafa doy waar quoi bu ñu demee bu Coura Macky mën a nekk député xanaa kon man mii sax mën naa nekk député ndax Coura Macky amulul solo. askan wi loolu moom yàgg naa ko wax quoi Coura Macky ban njëriñ la amal askan wi dégg naa nag muy tontu ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna nee na ko Ousmane Sonko Guy Marius Sagna da ne Ousmane Sonko bu ñëwee fii dangeen koy lekk Coura Macky na ko duñ ko lekk dañ koy saaf fiiriir ko daggate ko Coura Macky loolu la wax quoi ci ay waxi comédie quoi xam ngeen Coura Macky fu muy waxee moo ngi soog a xam ne moom askan wee ko yónni quoi mais jamono Macky Sall da doon demee doole di demee sañ-sañ di demee ne man ci Macky Sall laa bokk kenn mënaluma dara moo tax jënd na glace bu baax a baax sax est-ce que xam ngeen lan moo tax mu jënd glace bañ ñu tas assemblée nationale buñ ko tasee moom Coura Macky noppi naa nekk député loolu moom dafa leer quoi Coura Macky moom Macky Sall rek moo ko mën a teg député ndax Macky Sall xaritam la doom ndeyam la waaw moom kese moo ko mën a def député te Macky Sall instant bi nekkat fu quoi nee na nag assemblée nekkul pour xoloo nekkul pour xeex nekkul pour mbumbaay quoi nee na nañu waxtaanee liñ fi indi quoi tey waxi nit la Coura Macky wax tey. dégg nañ tamit Abdou Mbow tontu ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Bara Dolly nee na ko yow faroo fenn quoi mais jaarul ci turam mais xam nañ fu muy waxee nee na ko yow faroo fenn quoi yow amoo liste député bokkoo ci benn parti amoo benn leader. nee na ko yow bu ñu tasoon assemblée instant bii nii fekkee demoo wéeru ji ci Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye doo nekk député Cheikh Abdou Bara day waxal noonu quoi sànni na ko ay xeeram moom tamit Cheikh Abdou Bara nee na Coura Macky seku la nee na seku yi nii mérite wu ñu sax nekk assemblée nationale loolu la Cheikh Abdou Bara Dolly wax. am na député yoo xam ne ñoom ñoo ngi teewal dëkk bi bu baax a baax ñoo ngi teewal askan bu baax a baax ku ci mel ni Guy Marius Sagna ak yenn député Pastef yi ñoo ngi teewal dëkk bi bu baax a baax mais député yi nga xam ne ñoo ngi biir APR moom wax dëgg fa la gisuma ci kenn koo xam ne yaa ngi teewal askan wi gisuma ci kenn koo xam ne yaa ngi waxal askan wi waaw ñoom ñëpp daal seen poste ak seen njëriñu bopp seen intérêt bopp kese moo leen taxoon a jóg quoi loolu moom nekkatul loo xam ne dañ koy layam-laame loolu dafa leer. li ñuy ragal mooy assemblée ñu tas ko mooy seen avenir yàqu na mooy seen dund yàqu na quoi tas assemblée jaral na leen seen bakkan sax jaral na leen ko waaw. ak niñ doon xeexee Sonko di ko waxee Pastef yépp tey jii nii nag la lépp di leer sama gars yi comme ni mu koy faral di waxee rek
dëgg rek mooy mujj quoi ay fen moom ci ginnaaw rek lay des waaw loolu dafa leer yéen yàgg ngeen fi di wax di xuloo assemblée di xeex di reyante di def lu nekk ab biir assemblée na tey moom gisuma assemblée xeex gisuma fa tamit yenn werante yi wala ay genre kaf lay doon affaire yi Abdou Mbow gis naa muy waxtaan ak ministre boobu noonu fàtte naa tur bi sax gis naa muy waxtaan ak moom mais est-ce que boo leen njëkkee woon ci lii nii du gën si yéen quoi assemblée du arène nationale nekkul grand théâtre nekkul foo xam ne dañ fay xoloo di fa xeex di fa indi ay mbumbaay affaire yooyu noonu assemblée du pour loolu quoi assemblée pour waxtaanee dëkk bi la loi yi nga xam ne ñoo ngi koy voté ngeen voté ko ci jàmm waxtaanee ko bu juboo ko voté ko ci jàmm mu jàll ak jàmm ku ci d'accord nga wax ku ci d'accordul nga wax mais pas nekk foofu di saagante di xuloo loolu moom ci assemblée bii rek laa ko gisee quoi assemblée boo xam ne Coura Macky si la bokk foofu rek laa gisee ci assemblée Coura Macky kese laa gisee loolu noonu mais avant Coura Macky di dugg assemblée moom dama doon gis gars yi di waxtaan normalement correct xuloo rarement la fay am affaire yooyu mais Coura Macky Seko bi daal depuis mu ñëw ba léegi bépp député boo xam ne daal bokkul woon Benno Bokk Yaakaar booy wax Coura Macky du la déglu quoi day fexe dal sa kaw lu nekk dana la ko wax lu nekk dana la du la bàyyi nga wax quoi sa xel mu dal da lay jéem a perturber ba nga xam ne yow da ngay mujjee jaxasoo sax loolu mooy jikko Coura Macky quoi loolu na ko ñëpp xam waaw. sama gars yi kon vidéo foofu lañ ko yemale dama bëgg ngeen di abonné de like vidéo bi di partager comme d'hab yéen a ma gën a xam jaajëf sama gars yi.